سيتان لين فيديو بام دي احمد كي فاي بي دافا ام لو ام سولو لو مالين في وان سنغال ريك نغي غيس لي كو خامنا دنج لا كوندامنا سي لو لير با تيج لا سي فيول سا دوم ني كوندامنا كو سي فيول با بار نغي كول باتيكو دي واخ بن غور نان دنج كو فيك سي اوتو موك جيجين سي بن بوزيشن بو خامنا no senegal duk bu neex la quoi serieurim sec xif moko guenne xif parce que neena won dafa jël tam pour dem topoto ji domum dal le kata bobu dafa jël tam pour préparer ay fen manam serieurim bim guenne di wax ne livre bu guenne dina am ñu attaquer sa manja bot yo sa jabotu attaque sen bop di sa jabot ñoo violé wala da nga bëgg ñu déllu ci histoire bi ba para génné le preuve ay ca nañ ci dem kru yak la kay gi di allafrica.com néna cheikh yarim sek condamné à 300 fermes lire len li ci sauf bi mu violé ba para mom biñ ko tejé ñett at dañ ko bolé ak mu wara fay 3 millions tamit mu war ko fay kim violé histoire bobu nak nim démé won ak histoire domam bi nim démé won ben bu ci nek dina ci def ben vidéo parce que xamul ci vidéo bi presse afrique bi nga xamné mom mo annoncé won livre bi gis nga ko mom mo titré li cheikh yarim sek condamné pour viol gis nga man nga lire ci wi souf tamit man nga lire ci souf man ma ngi soga xamné sax mom dakar ak ci ko até dan ko ñetti wèr ñetti ak ci kasso ferme ñu ñew ci senaweb li senaweb ñu ko publier le 6 mars 2013 cheikh yarim sek condamné pour viol bo lire li ci souf mi ngi ne cheikh yarim sek mom mo doon wax ne ah ndaw ci kat yu xuna way xawma ba xam yu xom ngok mu yu xowon bu ko violé xamu ba xam pour douleur la muy metit wala plaisir la wala peur la manam xamul ba xam yu xugoko pour metit la wala pour banex bu ndaw ci di yegg la wala ndaw ci dafa ragal ci tit tax ma yu aha bi nak bobu ñu koy bëggati ji biñ ko tejé bakay bëggati ji cheikh yarim sek vers la liberté après 15 mois de prison li sene plus moko bind ban journal mo ci top moy agence ecofin nana le journaliste cheikh yarim sek accusé de viol sur la fille d'un magistrat manam cheikh yarim sek dañ ko accusé viol ci ben dombu jigenu ben mas bu re bi mom erefi la mais bi mom dañuy baye ba ñewat bi ci dom ji la moy bi nga xamne dom ji momit dafa viol ñu japp ko gis nga fi mom andi nañ ba andi sax xale bu jigen bi nga xamne mom la violé won nan la tuddu ndey ay satou tal nek dom bu jigen ci magistrat bi ñu wax bubu diouf tal gis nga bi mom sene news la moy ay journaux yo xamne ñepp leen xam ci aduna bi ak ci senegal ni tax ni koy fàttali nag mooy am na patriote yoo xam ne boobu fekk na leen ñu nekk ay xale xamaguñu lu bari ci politique bi pour fàttali leen ko day baax de ban journal moo ci tegu mooy journal bi ñuy wax enquête proces cheikh yarim sek vous avez dit viol ko mën nga lire li ci suuf moom tamit ban moo ci topp mooy sen news bii moom doom bi la woon ba léegi bi yàggul 2021 bii rek la bii moom yàggul bii dinañ ci ñëw li nak mo taxone cheikh yarim doon jekante nan dinañ dal sama kaw jabot dinañ dugg sama vie privée mais lim dugg ci ousmane sonko lolou du vie privée ousmane sonko bu doon deug la wax de su doon deug la est ce que du vie privée legui nak non la nit di waxe ci vie privée jambour ba pare bañ ko wax ci vie privée fofu la senegal tollu bi mom tele farine macky sall ñoko defone moy tele futur media procès pour viol cheikh yarim sek ecope de 300 ferme journal français le volcan ban mo top moy archive APS PSN mo wax journaliste bi cheikh yarim sek dañ ko condamné 300 de prison ferme ak intérêt bo xamné daf ko wara fay étudiante bi di ndey Aissatou Tall waaw bi ci top ki mom balé ci Abena TV mom balé ci domam bi bimu violé lay wax waye mom mi ngi fatali wat ci souf xol ko même mom cheikh yarim sek bi nga xamné dafa violé comme domam bobu ni violé di wax même
médiation bu doon def ngir jamm am dal après cholo la bobu la fay parce que ci geneen côté gi la bok ban mo top jiri jall va du press.com mom neena cheikh yerim sek viol lire la ci souf neena verdict ba tombé na cheikh yerim sek digënté ak digënté xalé bu jigen mi ni wax ay sa tatal dara koy condamné ñi ñew ci ban may africa set ñi ñom ñoo gëna xoromu manam ñam dañuy fatale viol ak bay bi da tuddu viol ak dom bi wala dañuy fatale viol ak dom bi tuddu viol ak bay bi ak sa viol la fi te cheikh yerim sek placé sous malade dépôt après bo liré fi ci souf mi ngi lay wax né la même papa ji dañ ko condamné won pour viol ban mo top moy fil sénégal mom tamit comme non rek dafa fatale domou cheikh yerim sek mi nga xam dañ ko acci sa viol bo liré ci souf tamit mo wax la même père moy papam dañ ko acci sa won de viol ba légui ki tamit lolay fatale domam bi nga xam na dafa viol won mo fatale wat né ay at ci ginnaw même papa ji dañ ko atté won condamné ko ci affaire viol yerim bo gisé mo nan dinañ genn attaque sama jabo histoire bi lay xalat leral pa net bi nga xamné légui ñom la andal ñom tamit audio reconnu coupable de viol cheikh yerim sek condamné 300 ferme ban ma top moy burkina 24 kon affaire bi demone bu burkina faso ba ci aduna bepp sax man na ma wax la journaliste cheikh yerim sek condamné à 300 de prison ferme mom dafa nangou won sax dafa reconnu coupable de viol ben xalé bu jigen ba so nga xamne mom dakar ak ci dafa daanu wér yépp dafa daanu haa mi ngi dox me ay nombre de visibilité am dafa wañi ko torop dalaka nit ñi sétanatuñ ko mi la dama katire bam yag mané na noppalu ki mbiram daj na aduna bi kap légui nak dafa bon né duma dong man may bon duma dong ma tak comme takna bam leer bañ condamné mo baad na bëpp xamna takna dina takal suma sonko sétan na ko ci ben vidéo légui mu nafiq bi bëgg dé di wax may mu na ndor nan ko ngor ñam na ci loxo yo xamne bis bu ci tukke parce que amna lu ñi ragal manam ko def lu jull lay ragal legi mom mi ngi contre pape alagna ne dafa and ak opposition bi ba pare mom dafa and ak ngor gi legi li ma xara mom moy damay far tay amo droit far gis nga billahi ñi para nañ pour jaay senegal pour ñom légi sénégalais yi ñom kessé ñu am intérêt pour sammal seen bop seen assalamu alaykum wa rahmatullah.